man de damaa nekk nit koo xam ne kii sëriñ bi dafa maa jàpp gu wér te ma tuuti ci lool moo tax cant gi li ma ci bëgg a wax lépp mënu ma ko wax ndax sëriñ Cheikh baayam dafa maa boole woon ak moom ma àndal ak sëriñ Cheikh mii sëb sëriñ la waaye na nga koy digal li nga xam ne bu ci jaaree mën a dem loolu bàyyi sëñ ja waxoon na ma ko sëriñ Cheikh li mu wax nag kii ndigal lii ko sëriñ bi jox mu wax ne seere si doy na Baay Yuusu Faal mii loolu lu ma xam la ndax mos na noo toog bàyyi sëñ Jaw toog Baay Yuusu Faal toog mu ne ma bas lu ma la mën a xamal de taalibe bi fi mu rawe morom ji joxe la mu gën a bëgg nee na foofu la ab taalibe bi rawee moromam nee na képp koo gis mu denc ci kanam rek jàppal ne ab sëriñam jox na ko la mu gën a bëgg kon loolu sëriñ Cheikh wax ci Baay Yuusu lu dëgg la lu ma xam la ndax baat bi moo waxoon lu mu topp la kon ñun ñëpp nu maasee di jëfe ndigal bàyyi tere rek waxtu wu ne ak saa su ne ndigal bu jógetee rek kenn ku ne def ci la nga man ndax bàyyi sëriñ daana wax bu kenn ku ne defee la nga man lépp jag kon nag ëpp nu fi yeesu nu fi waaye nag yàlla nu yàlla musal cat ndax am na dox yin wax ne boo ko dee dox boo amutum xel da ngay bàkko waaye bu nu bàkko nun fas yéene takkaat laxasaay yi fas yéene neati kanam te ndigal lu fi ñëw rek du taxaw ñu jëfe ko ni nga xam ne moom lañ ko war a jëfe ñoo ngi sant sëñ Cheikh bu baax di sant magi taalibe yu baax di sant taalibe yu baax yàgg bi te wér mu ànd ak rakam lépp loo xam ne sëriñ bi jox na ko rek loolee nam ko bëggee xolam sedd ci ñu ngi sant ñu ngi leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu wa rahmatulahi taala wa barakatu yéen mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñi fi nekk ak ñi fi nekkut li may wax moom du am solo du bari ndax sama rakk yi wax nañ ko li ma ta wax lépp wax nañ ko waaye dama ci dolli ay cant yoo xam ne dama ko bëgg waxal sama bopp rek ndax cant rek moo ci des fii tool nekk nii ndax nañ liggéeyal sëñ bi ñëpp jóg ànd ak yow ci loola bala sëñ bi soxla woon mu mat foofu la cant mën a tàmbalee jëm kaw kon nag ñu ngi sant góor di sant jigéen di sant mag di sant ndaw ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen di sant te xam leen ne sama xol sedd na ci yéen ñu ngi ñaan nag sama borom mi nga xam ne si ma yor ndimbal tey dimbale yal na leen yàlla dimbale te sàmm leen te jubal leen ndax jub gi da ci am solo lool ci njaboot gi te yokk xéwal yi bu baax a baax a baax ba ndigal lu ñëw rek ñu mën koo defee ni ñu ko defe woon jërë ngeen jëf yal na sama borom mi faj aaju saayiranu baatin rek Sëñ Tuubaa bismillahi finil akbar yàlla safil baqa bihi fika yàlla bismillahi finil akbar yàlla safil baqa bihi fika yàlla ya man lahu al-amru ya man la sharika lahu wasi wa man liman fika yàlla واجهتك اليوم يا رحمن مرتديا فوزي بما سرت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمتي الله لا يضر منك يا الله ملك يميني وقلب السؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله حدث سري يا قدوس مرتديا عني وعنك ربيت الدهر يا الله أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بتيه منك يا الله يا مؤمن في جنابي دون ما قدر وابني الأمن في الدارين يا الله وبالمهيمن لسد سرائي كما خبرت سرا إلى الجنات يا الله
تولد للتكريم يا الله أجبرتني إنك الجبار دون لقاء كل العدا بالذين اخترت يا الله كبيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رد الكل يا الله يا خالق الخلق اخلق ما أساء أبدا بالبشر والصف والرضوان يا الله يا بارك sëñ Cheikh sëñ Diaw Mansour maa fa yebal si sëñ Mamour Diaw ak sëñ Cheikh ak sëñ rakkam yëpp ak sëñ Ama ak ñi ma àndal ñëpp ak doomam ñu ñëw fi doon jottali ndigal li nga xam ne sëñ bi joxewoon na ko ci keroog ndaje ma doon indi seen liggéey mu toll ci juróom-ñaari million kon jébbal si nañ ko tey jii ci dibéer ji la 15 kon ñu ngi sant di leen gërëm te leen ñaan yàlla daal di leen jàppale ba at mu def ngeen gën koo mën nu gën koo jàkku daal Xaadimu Mustafaa ak suñu Mustafaa Mbàkke mi nga xam moom la liggéeyal sant nañ ci baax sëñ Cheikh moom seen taxawaay ràññi woon nañ bu yàgg nag ci jamono yi sëñ Cheikh Mbàkke ba léegi seen mën leen dellu gannaaw ci liggéey bi loolu lañ leen ñu ràññi ko naan ci waa Darou Khoudoss daal seen taxawaay seen moom si mooy muy seen bàyyi seen bàyyi Mansour Diaw te ràññi ko woon nañ ko boo ci damañ sëñ Cheikh ba léegi dellu leen ci ginnaaw kon sëñ Cheikh it ba tey moom yàlla doon sax moom yàlla da koo xiir ci man ba ta bu nekk ci Taïf te man boobu fekk na ma jógee Bella ci 64 wat sëñ bi daa ko yónni boobu wala wulante woon ba looy topp ba fii nekk moom ku xiir ci man la donc ñaan yàlla yàgg ko ci kanam njaboot bi te wérale ak yéen ñëpp dafa leen wér ak xew ak jàmm ak xewal sama xol seet ci seen taxawaay daal ci liggéeyu sëñ bi yal na yàlla fay nu ngeen ci pay te yàlla doo ko defit ndax sa ku baax ki moom amul tànki gannaaw tànki kanam la am te toolu yéen a nga ci kon jërëjëf nu leen sant nga ko bu baax a baax suñu xol seet na ci yéen daal ñu ñëpp defoon na yaakaar naa mbir yi doo sotti kon gannaaw daal xam naa ay ñett mbaa ñeent jiitu mbaa ñaar dama ñett daal dama naa ñeenteel bi daal jaana mooy ndax ku ñu wax sëñ Awa Sall àjjana keroog bañ jógee daje ba daa yit sëñ Ba Soam mu ne ko yit ko sëñ Moussa mu digg muy 600 000 ma ne ko demal jox ko sëñ Yëri jën mu bind ko am na sëñ Yëri baa ko waxee mu ne ma am na ku ñu wax sëñ waa ko sëñ Dame ko ñu wax Baara mooy fekk naa fi ay ndaw mu yónni sasu moom boo ñaar ba mooy yàlla dogal ma lijjanti woon sasu ca temps yooyu jox ko mooy sama sasu muy ñett kon bii mooy seen mooy ñeenteel waaw ñoo jërë ngeen jëf yal na yàlla dool ni xel ak jàmm ak mucc ak feeg ëllëg ci dara ji Xaadimu Mustafaa suñu xol seet na seen taxawaay daal ci yoon sëñ moom ma wax ko sëñ moom ni ko moom tey jàpp gi ma jàkk moom xam naa ko moom te mooy ñaan yàlla gën koo doole ci kanam njaboot gi yàlla te wéral ko te wéral leen ñun ñëpp nag defal leen jàmm ak xéwal loolu boole ko ñun ñëpp ci dara Xaadimu Mustafaa ak sëñ Mustafaa Mbàkke mi nga xam ne moo ñu liggéeyloo jërë ngeen jëf mucc ak xéwal وقل لي الأجر للجنات يا الله أنت المصور خلل للنبي بسرا وصورا لي دون المكر يا الله غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسبب سوري يا غفار يا الله قهرتني ربي أعدائي بلا سبب مني عمدتك يا قهار يا الله وابتلي منك سولا فاق مسألتي فلك سوري يا وهاب يا الله لي قلت أزمان لجاما له عمري وقلت للرزق يا رزاق يا الله بسطت يا باسط الأمان
مباسطة الدارين يا الله خبت يا قابل الأعداء لي ومدوا لغير نغلي بخبد منك يا الله رفعت يا رافع الدارين مرتبتي بلا انقبال بفضل منك يا الله أنت المعز الذي لازمت عزته غلا معسا وهبا فيك يا الله أنت المسل الذي زلت بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله السميع الذي ناديت سمنا وبالمسرات لي قد بت يا الله أنت السميع الذي ناديت زمنا وبالمسرات لي قد بت يا الله waaw ñu ngi leen di ziar waa Kër Baye Serigne Thiaw Mansour di leen jaajëfal ko tuubal comme niñ ko commencé woon liggéey bi ci début koor gi muy ndigal lu fi si Moustapha Mbacke Mohamed indi woon jébbal ko Serigne Cheikh Diaw muy juróom-ñaar millions yi ñu dajale ko tey doon ko jébbale ñëw fi nag ci kanam kilifa gi Serigne Cheikh Diaw Mansour di ko ñaan suñu borom yàggal fi ànd ak wér ak mboolem rakkam yi ak taalibe yi nga xam ne ñoom teewoon nañu yëpp kon xam naa dañuy jébbal kàddu maam Thierno Sour bi nga xam ne moom moo bokkoon na ci nga xam ne dañ doon taxawul liggéey bi mu andi laat ñu rek ak leeral ak jàppandal gi nga xam ne askan wi doon nañ ko doxee ci biir liggéey bi kon maam Thierno nga indil ñu kàddu rek incha allah ci biir liggéey bi. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyoo ko siyaare di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Cheikh Diaw Mansour di ko ñaan fan gudd loolu ànd ak wér gu yaram noonu la ñu nuyoo ko siyaar mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour góor ak jigéen. di nuyu di siyaare mboolem taalibe ñu bokkal kër gi di nuyu di siyaare mboolem soppee kër gi noonu la ñuy nuyoo ko siyaar nag noonu la ñuy nuyoo ko siyaar mboolem njabootu Cheikh Mansour mu mel ne comme ni ko mbokk mi waxee rek Serigne Diaga am na ndigal lu fi ñëwoon jóge ci sëñ Moustapha jëm ci Serigne Cheikh dëppoogu la 29 Chaban muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu nga xam ne kon dañ naan dafa maasee koor gi dëppoog le 18 février ndigal loolu nag muy ndigal loo xam ne mi ngi toll ci 7 millions yoo xam ne dañ ko sa Serigne Cheikh ñu war koo jëmale ci kër sëñ Mbacke ga ndigal loolu nag bi mu ñëwee Serigne Cheikh def ci ay soññee daal di jébbal lettre bi Serigne Mame Gour Diaw mi nga xam ne mooy président bu fédération bi moom it ci la jóg daal di ciy taxawaay bu am solo mu mel ne ginnaaw bi sëriñ bi soññee mboolem rakkam yi itam def nañ seen i soññee ñoom it soññ seen i taalibe ñu jàpp ci liggéey bi xam ne liggéey ñëpp la noonu la sëriñ Mame Gour ak ñi mu àndal sose benn mbootaay wala genn mbooloo moo xam ne ñooy taxawu liggéey bi ci nii lañ ko tërale woon ci lañ wuti koo xam ne xaalis bi ci moom lay jaar ñu koy wax almaliya ñu tànn ñu ci ñun ñi ak sëriñ Silla Ndiaye ñu wut ñoo xam ne lépp loo xam ne dugg na dañ koy bind mu Serigne Cheikh Say jiite ko ak Serigne Mor Fall ak Serigne Sang Diaw ñoom ñoo yore woon wàllu mbind mi nga xam ne lépp luñ jot balaa ñoo tëdd ci blal danañ leen ko wax ñu bind ko ñu xam ñaata la nga xam ne liggéey bi fu mu toll rek ñëpp dañ koy xam ñu jël ay nit ñoo xam ne dañ leen a jiital ci biir réew mi ak ci bitim réew bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ jiitaloon ci biir réew mi dañoo jëloon Baye Yadd féetale ko ci Touba ak oustaz Modou Diaw ak Abdou Mbaye Ndiaye ak Serigne Sang Diop ak soxna Thiama Kassé ak soxna Tabara ñoom biir Touba lañ nekkoon ñu dem Darou Rahman tànnoon fa Baye Bassirou Diaw ak Mame Gour Diaw ba pare itam jël Abdoulaye Yadd mu nekk coordonnateur ci suñ diggante ak ñoom nga xam ne lépp lu fa roose rek ñuy moom dana jokkoo ñun xamal ñu liggéey ba nam toll foofa ñu dem Darou Ndiaye tànnoon fa ku ñu wax soxna Seynabou Wade dem moox tànnoon fa Serigne Mor Sama ak soxna Ndiawa Baye Fallou sëñ Cheikh Diaw ak soxna Ami Lay noonu lañ demee woon Kokki itam tànn fa Serigne Madoune Pen ak soxna Ngone Pen ñu jiite liggéey foofa biñ génnee ci bitim réew fu mel ne Gambie ñu ngi fa tànnoon Abdoul Ahad Fall moo ko jiite woon dem Côte d'Ivoire tànn fa Serigne Fallou Diaw dem Espagne Serigne Mame Gour jëwriñ féete fa ñu dem Italie Serigne Mansour Diaw jëwriñ féete fa
Amérique ñu tekkoon ko ku ñu wax Serigne Sang Fall kon ñoo nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi ci gox yi goxaan yi. biñ defee noonu nag ci lañ dajalee lim bi mu jaar ci ñii maam Thierno Sour am na lu jaar ci moom lu toll ci 3 millions 951 mille 500 Serigne Sylla Ndiaye li jaar ci moom toll ci 1 million 260 mille 500 waa Baye Basirou Diaw Dar Rahman li jaar ci moom toll ci 511 mille Serigne Maam Góor Diaw li jaar ci moom toll ci 426 mille Serigne Mansour Diaw li jaar ci moom toll ci 1 million 920 mille 920 mille waaw nga xam ne loolu kon mooy liñ jot teegu nag biñ ñëwee ci jotaay bi am na yu fi dolliku yu bari ba moo tax lim biñ calculé foofu dafa dolliku ndax biñ dajalee ñi ngi am lu toll ci juróom-ñetti millions ak téeméeri junneeg ñaar fukk ak ñett loolu mooy li nga xam ne dajale nañ ko juróom-ñetti millions ak téeméeri junneeg ñaar fukk ak ñett mooy li nga xam ne dajale nañ kon daal liggéey bi mën na bañ ko tàmbalee ba egsi fii noonu la demee mu mel ne nag juróom-ñaari millions yi nga xam ne moom la ñu sosoon moom ca ñaar fukki fan ya ca koor ga la matoon wante nag sëriñ bi dafa joxe woon ndigal ne dimanche ji nañ dajee seet sas wi ba xam fan la toll moo tax ñu continuer woon di laaj ba biñ egsee ci dimanche tey jii di ñaar fukki fan ak juróom ci koor gi ñu dajee fii ci kër gi xool ko mu toll noonu nga xam ne kon juróom-ñaar ya teg na million ak téeméeri junneeg ñaar fukk ak ñett kon daal loolu mooy liggéey bi sëñ Ndiaga nii la demee nii lañ ko tëralee woon itam ñu ngi ñaanal ñëpp rek ñu dajee ci ngërëmul sëñ bi di jéggalu ñëpp nag di ñaan suñu borom yàggal fi kilifa gi mu yàgg ñoo jiite ñu yàgg ci ginnaawam ci barkeb sëriñ bi. waaw jërëjëf sëñ Ndiaga kon de li ñuy wax moom mooy yoon waa ngi nii mbir maal bu sosoo rek day yomb rek la lool te wax dëgg yàlla gis nañ ne mbir mi bi ñu waxee lim bi ni mu toll. bari nañu xam ne yaakaaroon ne weer wi du ci mat wante nag mën nañ li tax mu mata ji mooy nosu guñ nosu ak organiser guñ ko organiser kon daal li ñuy wax mbooloo mi mooy saa su ndigal jógatee lañ war a njëkk a def bàyyi xel mooy ñu déglu ña ko jiite ba xam ban plan lañ tëral pour ñu jaar ca saa yu plan ba génnee ne plan bii lañ tëral rek ñu bañ caa teggi tarfatal ay ni jaar ca plan boobu buñ ko defee rek dana yomb te dana noppal ñëpp te kenn du sonn kon daal ñu ngi leen di soññ ci ñuy tënku ci li nga xam plan bi nga xam ne ñi jiite liggéey bi moom lañ génne saa yuñ ci tënkoo rek kenn du sonn te danañ ko am nañ ko bëggee sëñ Ndiaga. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.